Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e campagne deuxième session garde-fou dem tour droit classe 2015. tey sama xol neexul. lan la lu xew. Barthélémy Dias mu doon yàq di Ousmane Sonko. mantane di nga wax lu ko neex. man gëwuma loolu. xool ko rek. mo la wax bu wax de dafa rek bu ñaka waxal lu muy wax. tous genre nit yu mel nii. bokk na ci li tardel Sénégal ba fi mu toll nii. waaye gore moo jafe. góor rek la mën a nekk. te am na ñoo xam ni jombuñu dara. da ngay am jomb. Sonko xàmme nga kii. ñii ay naafeq lañu. man du ma naafiq. da ngay fen. man du ma naafiq. doo sax bu ndaw. ay waay boole ci bi yar ak i teggin Pourquoi? ab paa bu naafeq yi sax waroo ko wax man maa ko wax. paa yu naafeq yi gone du ko wax du lii nga ñu waxoon. la ñuy wax fii ak li ñuy def fële bokkul seen intérêt rek la ñu xam. micro yi tiim la. ngay wax lu la neex. nañu bàyyi di fen askan wi. di inventé yoo xam ni. dara du ci dëgg. te yow si sa bopp xam nga ni ngay wax amul. li mu wax ci boppam xam na ni du dëgg. Barth day fooy xelam. nekk mu neex nag fooyee xelam. fii gënu fi tàng kenn. léeg-léeg sax ñu wax ba dënn yi tàng. man su ma neexee tey fëgg su ma dënn. Barth bari na wax. politique pour làmmiñ. politique lan la. politique jëf la. conseil boobu jox ko sa bopp. Sénégal ñu warul wax rek kay wax. pour yow yaa dàq politique Ousmane Sonko. xam na ni ñoo ko dàq politique foofu. Macky dama leen di woo si dialogue waaye. waaye fi muy mujjee narut a baax. te boo yaakaaree ni mën nga gañe Dakar sans Ousmane Sonko. yaa ngi nax sa bopp de. góor du teesante. ñëwuma fi tey pour teesante. man de bett nga ma. réew mu bëri ay naafeq la reewantu tubéy la. yow yaa gën a réew ñëpp. ñoom xam nañ ma man. xam nañ la de waaye xàmmeetuñ la. mu jeex tàkk. Khalifa de du am tus. lu xalifa di am lu xalifa dul am yoonu kenn newu ci. yéen a ngi noonu Macky ngi noonu. may la ñu rek ñu bokk ci élection yi di ngeen xam ne ay ndaanaan ñi ngi soog a ñoo bokk ci élection yi. élection du luy ñaan pour bokk. dafa xamul ndeysaan. dañu xamul xam nga boo xamul da ngay laajte. ay waxu dof yoo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee. Barth workat la. ne ko Sénégalais yépp xam. li mu doon wax gëmu si dara. ku leen gën a naafeq ci àdduna amut. waa mi tax nu mu fa demee nii. Sénégal yi la yéen Sénégal yi la yéen war a tànn ñoo xam ne da ngeen di wóolu tay de wax nga dëgg. ak leen. balaa ñuy tàqale ko ñu sulaat ndàmbuj. gis nga xam nga ñu ngi aj procès fi mu toll ni en appel ñu ngi ko aj te buñ ko ajjee rek moom bu ñu confirmer verdict bi ñu nangu loolu c'est important nga boole ko ci analyse beneen bi mooy man jàpp naa ne Barth am na loo xam ne war na ko rus a wax ak Sonko xamul tax gis nga Barthélémy Dias tey bu nekkee maire de Dakar na ko sant Ousmane Sonko li olof yi naan bu lekkee olom na ko gërëmee coy xamul tax pour ñaari raison Yewwi Askan Wi ñu ëpp ci ñoom pour ñu nekk maire wala député Ousmane Sonko lan war a sant ndaxte ooraam ak envergure am lañ utiliser pour nekk maire wala pour nekk conseiller wala pour nekk député loolu c'est important mais Barthélémy Dias Khalifa Sall éliminé woon na ko Khalifa Sall avait opté pour Soham Wardini Ousmane Sonko moo taxaw fëgg ci table ji ni ko yow Soham Wardini yow Khalifa Sall moomuñu Soham Wardini du fi nekkee candidat maire de Dakar c'est Barthélémy Dias qui sera maire de Dakar loolu Ousmane Sonko moo ko def kon fayul naar ba xorom bu dee ci ay tappale yu ndaw lañ bëgg a jaare pour di wut ay malaise et cetera loolu ce serait quand même regrettable parce que man dama gëm ni munoo ñëw ci ay détails ay yu invité naa ko ñëwul ma nga woon Ziguinchor ma nga fee non le débat c'est ailleurs c'est-à-dire que aujourd'hui le débat de fond mooy que ne moom biñ ko bëggee jaay doole ñëpp dañoo gis Ousmane Sonko nekk ci wetam pendant tout le procès bi ñu ko yëngalaatee ba noppi bi ñu bëggee ko éliminer moom Khalifa Sall mii di mentoram tey bi mu ko bëggee éliminer Ousmane Sonko taxaw fëgg ci table ji utiliser son veto au niveau de Yewwi Askan Wi wax ne Barthélémy Dias mooy nekk le candidat de Yewwi Askan Wi à Dakar te pourtant boobu mënoon na ni Abbas Fall mii muy wax tey bu ko neexoon moom Sonko taxaw ne man Abbas Fall laay teg suñ ci d'accordul mu dem liste parallèle. merci ah merci. fermement On a fait son fermement. C'est tous. merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.